mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bayeko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonner bo noppé tek ci cloche bi damay ñew ci yel cadre bi ndurtu bu arrière jangakat yi ñoko arrière ya xey ko xamul dara kenn duko nama ministre yeen ñepp ku ñu nek yoro nga tax salaire tok ndakaru bi nga tok tok tamba tok mboro ngeel baye morola ni ñukku ñukaral du jaadu keen yu rafet yi ñu am dakar bala may continuer wax gi son baat def fi toy legi ci pap babakar bi ñu tudd nit da nga am ambition pour ce dekk xala bu touti la am licence am soro guéné université bi mu nekké étudiant mo né dana dugg politique pour défendre sama gox waxna ko fi waxat ko fi ñun ñi nga yaakaar ñun yaakaar ño gëna moos ñoy tok ci biir kër yi ñun ñu bayé ñu ñun dof ñi ñu né dañoo am jot ñoy nekk conseil ci commune Morola bu fekkenté dañ ñun dof yoy dañ ñu fa jétal luñu fa def ñun ñoko defal suñu bop kon ñun ñi nga yaakaar ni ñun ñoy ndaw yi dama koy wax duko waxat te limay wax ni du parti mo tam koy wax nañu dugg ci politique amuñu ministre amuñu député dara waraluko lu moy ak ñak voter bu bari bi fi am dantité yi ñu mujjé ni ñenti téméré nit mo am ci duttu ndiassal yépp ño xamné dañu joggé fénen ñu wotati bi jaaduul nañu waxtaan ci suñuy biir ñun xalé yi ak mak ñi ak yaay yi ñu ñew woté ci ndut buñu ko defoon tay Yves Lamine Sy bi fi nekk maire tay mëna nekk ministre bu yagg way wessogul élection ya nga ñew bala muy ñëwaat nañu ñaan yalla ñepp ñepp woté ci fi ki ñi fi yaakar mu ne ki dag day dagaan baatu Morola pour mu nekk maire mu nekk ministre te yalla mëna ko dafa am lo xamanteni jëfi yalla tandu amu ci président bu ñew dana dem ba noto dana jaar ci ñaay bi waye du jadd mu amuñu nit ñu bari amuñu politiciens yu bari amuñu pepp bu ñu woté ñu bari damay ñaan li en tant que chef de village dama koy wax waxat ko chef de village la dé waye mo nga fekk ci biir politique bi may politique pour sama gox té limay politique bëgguma ci poste mom la ko bëgguma ci poste na wax rek ba sama gox mëna jek lool mo tam dugg ci politique mais pas poste mak ñi nak buñu amé jot di dugg ci politique bi way rik way xalé yi fuñu jëm baye ko ñin ñi du dëgg ma nga ñaan doomu nduttu ndiassal ñom ñepp ñu bokk ndey bokk baye ko amul won identité fexel nga wuti identité vote yi ñoo présidentiel buñu fekké ñun nañu am pepp bu bari bo xamanteni da tax ndurtu mo la jëm kanam ministre mo fi ñew député mo fi am fek defuñu ko lu fi am tiyawu la jëm limay wax ni nak du cadre chef de village bi politique bi motax makoy wax ma ndurtu la jëm gëmo feneen libre 5 dëkk na fa 35 ans milité wu na ci réew mi tambal na fa réunion bureau VDL 4 fois ci bureau bi dama mu obligé ñoo mané na nga ngi dem Morola pour politique fo ñun ñepp loolu lañu wara def damay ñew ci yel cadre bi ndurtu bu arrière jangakat yi ñoko arrière ya xey ko xamul dara kenn duko nama ministre yeen ñepp ku ñu nek yoro nga tax salaire tok ndakaru bi nga tok tok tamba tok mboro ngeel baye Morola ni ñukku ñukaral du jaadu keen yu rafet yi ñu am dakar buñu ko defoon ndurtu ndiassam duñu ñé kenn mais ñun dañu bayyi dëkk bi kenn gënuñu dëkk kenn gënuñu rafet suuf kenn gënuñu bari lox kon ma nga ñaan rek ñepp nañu ñew walu ci ndurtu walu la wax de dëkk bi dafa dess ginaaw da ngay dem ci gottu si dem gottu ñombato fekk fa ay ministre fekk ay député à 0,50 de Dakar mënu ñu am député jaaduul ah ouais
message bobu dama ko jallé na cadre yi yu ndutti moy limay faral di wax bokona ci parti de mais pour am baat ci commune moro la mën fi wax mais pas bokku ci poste ki le feug yi tok nak mom defane da fay dagan ba pour mu soppi li fi nek xam nga politique ñun dañ ko def lu metti te lu metti ma nga fi gis bilan ci legi ño fi nek doon ci politique bi geste bu rafet la def mënon na wax ne ma ngi tok Dakarou nekkon na fa genn na fa mais duma gungé samay frère mom lay faral do depuis baye jagn dé ba ci Yves Lamine Cisse bi tok bép maire bu fi tok défar ndut mo tax nga ñëw parce que boko bëggulon défar nga tok sa kër Antoine Deng def na ci tank yoy la bëgg jaar mo tax muy lacc ci dëkk bi rek jaar leen ci tanku yeñu mag ñi jaaroon bu baye ko te bobu yeen wa njaay bob wolof def ne bo xamé sa bop bëgg sa bop ku la gis naw la Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.